asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax na rek bi de c'est la première fois ngay doog a tomber suñu vidéo wala suñu chaîne bi ñu ngi lay invité nga abonné da nga bës cloche de notification bi ndax ngay man di recevoir ay suñ yeneeni vidéo tey nag dañuy ñëwaat tey si beneen astuce si beneen application di la ko présenté application bi xamante ne si nag daf lay may ngay dupliquer say application par exemple boo yoroon benn Facebook nga yor 2 comptes Facebook doo aaja ngay télécharger ñaari Facebook benn Facebook bi rek nga yor nga dupliquer ko di am ñaari Facebook si sa téléphone. bon application vidéo boobu sax la ñuy wax defoon nañ si benn vidéo boobu mais si Samsung la quoi bi dee Samsung la ñu xamante ne si na ñoo yor Samsung ñoom du aajo ñuy télécharger application bi mais bii nag mi concerne ñu xamante ne si na yoruñu Samsung te bëgg loolu di dupliquer seeni application moo xam da nga bëgg ñaari TikTok wala ñaari WhatsApp wala ñaari Instagram wala Telegram et cetera yooyu yëpp boo ko yoree du aajo ngay télécharger ñaari application yooyu da ngay télécharger application boobu rek nga def ko dupliquer boo ko defee rek di nga mën a am ñaari yooyu yëpp ñaari application yëpp di nga ko mën soit mi ñaari Facebook wala ñaari Instagram wala ñaari TikTok du aaja ngay télécharger ndoo ñaari Facebook. am na vidéo buñ si defoon nag mais boobu moom ñu yor Samsung la ñoom danañ ko mën sans ñu télécharger benn application. voilà pour loolu nag dañuy ñëw ñu dem suñu Play Store ñu présenter la application bi on va ñu cliquer Play Store. cliquer Play Store application bi moo nekk nii de multiplier espace moo nekk nii ñun nag télécharger nañ ko ba pare application bi moo nekk nii ak yër bi nii la ibbi ko waaye yaa ngi koy gis application bu simple te dañ koy utiliser par exemple man dama koy utiliser ñaari Facebook ñaari WhatsApp télécharger wu ma yeneen ni dama dupliquer rek di mën a am ñaar yooyu yëpp c'est lu facile. léegi télécharger nañ ko ba pare application boo xoolee ñu bëri ñu ngi ko utiliser waaye léegi comme que télécharger nañ ko ba pare waa plus tard dañuy def ouvrir. cliquer si ouvrir bi application bi. probabilité plusieurs ñu bàyyi application bi chargé wu. dañuy patienté bàyyi mu chargé wu application bi ñu mën a àggale jox leen benn démonstration. ñu créer une colonne application bi daf lay may nga créer ay colonne sul facile application bi ibbi ko na bi ibbi ko ni nii lay ibbi ko daf lay indil sa application yëpp yi nga am lay indil fii mais tout l'application bu xamante ne si rek installé nga ko sa téléphone daf la koy indi fii application bu xamante ne si bañ nga see créer colonne rek mi ngi fii léegi boobaa da nga si par exemple ñun dañoo bëgg 2 Facebook wala 2 Instagram wala WhatsApp boobaa da nga si cliquer nii rek pour ça WhatsApp business bi nii cliquer si nii colonne fii cliquer si nii. yii nii si suuf ay publicité la léegi boo bëggaatee ajouté waat beneen ñu ajouté waat beneen encore léegi jël nañ WhatsApp business bi dañuy xoolaat jëlaat Facebook bi cliquer si voilà li ay publicité la mais da ngay def close rek mu jàll quoi. voilà comme que léegi dañ leen jox benn exemple rek. léegi 2 applications yi ñu essayé ko léegi pour ñu yóbbu ko si raccourci bi maanaam su menu bi ñu def ko raccourci léegi da ngay cliquer si application bi nga bës si appilon boo si bësee appilon rek dina la indi raccourci fii si kaw nga yóbbu fi application bi boo si yóbbee application bi mu indi la fii pour ajouter su la nee fii rek da ngay def ajouter mais nii bindal na la si ajouter nga cliquer si.
léegi ajouté nañ WhatsApp bi suñu raccourci suñu money léegi dañuy jël tamit Facebook bi ñu def ko noonu ñu appiloo nga yóbbu ko raccourci mu andul le ajouté muy raccourci ajouté cliquer si léegi dañuy dem partie ñu xooli ko léegi boo ñëwee fii sa money nii mën nga see bañ a gis ni waaye mais boo defee partie nii ñu def ñu walla WhatsApp bi moo nekk Facebook bi moo nekk ni WhatsApp bi moo nekk ni boo xoolee def si amaale benn icône application bi si kawam di moo koy defar différence ak beneen application bi par exemple duggoon si WhatsApp bi nii ñu walla annonce la yi def close automatiquement da ngay daal di mën a am beneen WhatsApp moo nekk noonu boo si cliquer da ngay mën si ubbi beneen WhatsApp saa nga télécharger beneen waaye gis nga mi nekk nii boo si duggoon ni mën nga see dem nga ubbi WhatsApp beneen WhatsApp te teewul tamit sunu beneen WhatsApp normal bi mi ngi nekk nii boo duggee nii suñu beneen WhatsApp normal bi dañ koy daal di am nii quoi waaye suñu beneen WhatsApp bi moo nekk nii voilà beneen WhatsApp bi moo nekk noonu en plus tamit Facebook bi moo nekk noonu voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na lii la leen andiloo seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di wax na rek bi dee c'est la première fois yéen a ngi doog a tomb suñu chaîne ñu ngi leen di invité ngeen abonné te ngeen di bës cloche de notification bi ndax ngeen di mën di recevoir suñu ay yeneen di vidéo di leen dig de la prochaine vidéo incha allah.